asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa qul jaa al haqq wa zaaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar doon def xanaa di jégalu ci géej gi tàbbi ci groupe bi parce que tamit vraiment groupe bi samay mbokk ñoo fi nekk ak samay xarit waaye nag jot gi moo ko dul maye jot gi mooy da ngay dem ba xat ba doo xam nooy def bëggoon indi sama xalaat sama taxaw seetlu ci li xew ci Sénégal ñaari mbir li ñu def ak liñ bëgg a def li ñu def mooy décret bii Macky Sall jël pour abroger décret bu mu jëloon pour convoquer nit ñi pour convoquer le corps électoral ak li ñu bëgg a def mooy soppi constitution bi pour modifier ko am lu ñu bëgg a saxal dama ci joxe sama xalaat gis ci ni mu demee ak problème yi ci am décret bi nga xamante ni Macky Sall daf ko jël pour abroger décret bu mu jëloon pour man décret bii amul benn effet parce que décret bi mu jëloon pour convoquer corps électoral bi dafa jeexal ay effet bañ ko jëlee ndax suñu système électoral ni mu demee ku nekk dafa am cër buñ la jox jour élection yi constitution bi moo ko déterminé boo constitution bi déterminé am na ñenn nit ñu ci jox ay cër mais ñooñu mënuñu ci soppi lu bari parce que décret bii bu fekkente ni dañ ci tirer conséquence ne dañuy aj élection yi campagne électorale du am ça veut dire que Sénégal lu bees daf fi am décret dafay ñëw waroo ak constitution te loolu droit mayewu ko c'est-à-dire pour mu jege ijma lu mu xejj lu mu xarañ mënut a ñëw waroo ak alxuraan kon décret boo xoolee dafa am constitution am loi organique am loi ordinaire décret soogu ñëw bu ci nekk rek bu féete suuf moroomam dafa war a dëppoo ak ba féete kaw kon décret bi mënul ñëw nekk en contradiction ak disposition constitutionnelle yi notamment article 31 beneen bi mooy Sénégal conseil constitutionnel bu xasee boo dogal dara loolu ñëpp dañ ciy tënku te mënee su ko dem feneen di ko fa joytu donte neexul te conseil constitutionnel jël na benn décision boo xam ne dafa arrêté listu candidat yi nit ñi ñooy bokk bu arrêté listu candidat yi bu boobaa kenn mënu ci delsi du décret moo mën a delsi ci loolu code électoral ne bis bii la campagne électorale di commencé bis boobu décret mënul ñëw code électoral loi la décret mënul ñëw naan day teggi loolu nga xam ne loi bi wax na ko loolu moom lu leer la mais léegi nañ xalaat sax bu ñu demoon ba ne waa décret bi d'accord valable na waaye léegi jeexitalam kon mooy dañuy war a defaat parrainage ubbiwaat liste électorale yi demaat def ay dépôt candidature au niveau du conseil constitutionnel jëlaat beneen décision ñu defaat campagne électorale xam ngeen ni loolu du lu mën a ne te lay bi nga xamante ni jël nañ ko pour wax naan lii moo tax ñu def ko dëgg rek a neex yàlla mutul ab lay li nga xamante ni lay la woon loi bi préparé na ko article 52 nee na bu fekkente ni dem nañ ba réew mi jaxasoo ba mu am loo xamante ni mi ngi gaar jëmmu nit ñi seen kaaraange ak leneen lu mel ni Covid bi fi amoon wala guerre civile amoon fi waa loolu may nañ président mu am dogal yu mu jël mais yéeg nekkuñu foofu dañu nekk fenn foofu rek benn waay boo xam ne dañ ko ne Sénégal pour nga jogante nekk président da ngaa war a am benn nationalité dongo moom mu am ñaar ñu génnee ko ci wax ji jeex loolu mooy li am loolu mooy point bi ma njëkk bu gën a leeral bu njëkk bi ci topp mooy gis naa projet de résolution bi nga xam ne projet de loi bi nga xamante ni conseil assemblée nationale dañ ko déposé ci table am pour suba ñu voter cette
loi constitutionnelle pour modifier la constitution loi organique la problème yu bëri dafa am ay li njëkk commencé mooy texte CEDEAO dafa am ay textes yoo xam ne Sénégal dafa bokk CEDEAO donc am na atte yoo xamante ni bu bokk jógee CEDEAO day dox Sénégal CEDEAO nee na diggante bu élection yi defee juróom benni weer amul lenn lu ñu mën a def loo xam ne dafa war a soppi règle yi nga xam ne moom la ñuy jongantee kon te lii bu amee soppi nañ règle yi loolu kon du mën a dem beneen bi mooy xam nga Sénégal moom am na nul ne peut ñu ngi ko fi doon dégg di ko ngawti kari kenn mënul def ñaari mandat yu tegloo waaye article boobu noonu dafa am beneen alinéa bi topp article boobu alinéa nul ne peut bi mooy alinéa 2 am na benn article bu topp kenn mënut a soppi kenn mënul soppi durée mandat bi loolu la ñuy wax les clauses d'éternité dafa am lenn loo xamante ay yoo xamante ni dafa nekk ci constitution bi kenn mënu ko soppi la forme républicaine du Sénégal kenn mënu ko soppi durée mandat bii nii kenn mënu ko soppi lii dëggal loolu mooy Macky Sall xëy na benn bis mooy ba mu bëggee wàññi mandat am fàttali ko leen bu baax ba mu ne woon mandat moom da koy jëlee 7 ans def ko 5 ans bi ñu demee ñu laaj question bi conseil constitutionnel ne ko déedéet yow mënoo wàññi sa mandat ñu ne ko tax mu ne bis buñ la nangulee nga wàññi mandat bi kon it mun nañ la nangul suba nga yokk mandat bi kon yokk ak wàññi mandat bi du ci mbëggeelu président be keneen bi kooku loi bi moo ko déterminé kon jurisprudence su conseil constitutionnel boobu ak disposition conseil constitutionnel yi may ñu Macky Sall mu yokk ci mandaawam bi benn fan ñaari simili sax yoon ma yokk ko léegi nag nga xalaat mooy gis nga réew xam foo xam bu ñu fa tolloo dafa ku nekk mën ngaa far fu la neex ku nekk mën ngaa gëm lu la neex ku nekk mën ngaa fanaan fu la neex ku nekk mën ngaa def lu la neex mais dafa am loo xam ne moo ñuy atte en tant que sénégalais mooy suñu ay texte ba ca kaw mooy constitution moom bu waxee ba pare ñun ñëpp dañ ci war a tënku waaye dëkk boo gis mu tàkk jamono ji Afrique coowul waasu moo ko indi coowul suuf wala coow yu demee nii tripartage constitutionnel naan lii la demee woon waaye xëy na demee nii déedéet la loi est au-dessus de tout le monde loi bi moo tënk ñëpp bu ñu nee président mooy gardien de la constitution mooy dañ koo dénk constitution bi pour mu saytu ko dara bañ cee yokk dara bañ cee wàññeeku waaye ñuy doxal ko niñ ko bëggee waaye dafa am ko dénk nag constitution boobu dafa am ko dénk ki ko dénk mooy peuple sénégalais nag ñoom du ñu benn jumla boo xam ne ñoo ngi nii ñum nga mën leen a gis ay xaaj pàcc la ak yooyu da en réalité sax peuple notion de peuple fiction la mais yii bu ñu commencé ku nekk boo gisul lu la arrangé wala say calcul wala say gis-gis nga am loo soppi wala loo teg bu boobaa problème ngay am bu fekkoon te ne dañ koo teg ci yoon waaye dañ ne dañu indi loo xamante ni xamoon nañ ko ñu ne lii moo tax ak lii te lii loi bi prévoir na ko bu boobaa dañ naan waaw d'accord mais def loo xamante ni amul c'est-à-dire Sénégal dañu tàmm depuis quelque temps dama gis ñuy def ay mbir yoo xamante ni du tegu ci loi c'est-à-dire du tegul fenn amul cadre juridique bu ko prévoir lu mel ne ni décret bii d'abrogation ak am na benn waaye boo xam ne jàpp nañ ko fi jàpp boo xamante ni ci lim ne moom loi Sénégal waajulu ko li may ñaan nag mooy Sénégal bañ a tàkk mais ñu ngi def lépp loo xam ne taal na réew lépp loo xamante ni bu ñu gëstoo gis na mu taal mennum réew bu ñu yegsee sunu Sénégal fii gis nañ yooyu yëpp daje fi te nag ay nit rek lañu Sénégal ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko bokk kon dafa am wargar boo xam ne dafa nekk ci ku nekk pour mu sàmm ko nag mooy fexe ba yoon yi ñu tëral kenn bañ koo jalgati buñ ko jalgatee tamit ku nekk taxaw ngir ñu delloo waat ko fa mu nekkoon. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa jot gi moo dul am parce que voilà sollicitation yi ñoo bari mais lii dama ne woon naa ko joxe muy sama xalaat jërëjëf.
salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh docteur Ibrahima Malick Thioune maa ngi lay ziara. Man de maa ngi enregistré ay audio di supprimer rek ndeysaan dama am ay mbokk ay wëll rek am di jàmm buñ ma jege woon tey xam naa li ñuy def mooy nangu sama téléphone ne nañ naa noppi. wa ala kulli ñi ngi rafetlu kàddu yi soxla woon nañ ko ñëw na ci waxtoom mbir yi di déglu ñi ci seen xam-xam màcc daa am solo rawatina nag mbir mu ni toll am réew muy nërmeelu réew muy daanu askan wi jàkkaarloog noteel jàkkaarloog ku leen ne dama leen di yilif par force bu leen ne ay bu leen naqare yéen a ma faroon juróomi at mat na damay yokkal sama bopp lu ma neex muy lu doy waar lu jéggi dayo lii gën a garaaw ci mbir yi mooy mbir mi fan la jëm ndax nag gis nga yëf yi buñ bàyyee lii Macky Sall ak ñi ànd ak moom di wax ku jëkk politique yi jàmmarloog moom li ñuy wax nañ bàyyi loolu yëpp te xam ne ay nit lañ ay boroomi xel lañ wax li xew lu xew mooy njiit réew mi mandaam jeex na mënta ñàkk ñu fal beneen président bu ko wuutu kooku daa bëgg mu bokk ci ak njabootam ku ko déggal ñii jàkkaarloog moom ñi ca gën a fës di waa Pastef yi bëgguñu loolu dañoo bëgg a sampu seen ku bokk ci ñoom it tànn na candidat am teg kiñ gënoon a ragal mu gën leen jaaxal muy Ousmane Sonko jàpp nañ ko yeewu tëj yaakaar na xëy na fa la mbiram di doxee tàbbi géej fa la lépp di doxee tàbbi géej waaye moom it teg na as ndawam teg na ndawam mu war a jàmmarloog ndawu njiit réew mi mbir yi di dox ci anam goo xam ne xëy na yaakaar nañ ne bu affaire bi continuer waa Pastef bi ñooy gañe loolu bu dee moo jaral njiit réew mi te man jàpp naa ne du laneen lii dong la mu fomm élection yi loolu li muy tekki élection dootu am Sénégal bu dee wéy politique yi dañ doon xeex ngir Ousmane Sonko du falu ci réew mi jëlee fi système bi comme niñ koy waxee mbir mi di daanoo ko jóg di tàkk ka fay ba jàpp nañ Sonko tëj nañ mën naa am fala ab bidiwam di suuxe mu wan leen ne yëf yi du moom waaye projet la boo xam ne mook mbooloo ñoo ci ànd président Macky Sall teg ndawam Sonko teg ndawam riir mi di wane ne buñ àggee ca le 25 février ndawul Sonko li mooy gañe ragal loolu bu dee moo tax ñu fomm élection yi booy boo ñu xam ne jërtul ñuy tëgg ay wote ci réew mi nañ ko bàyyi li feeg mi ngi dund mu jiite buy dem sax bu ko neexee jox soxnaam wala doomam ndax li muy ragal moom daa jëmbatu ba màgg ba bu doon garab la weesu naa gor li muy ragal mooy moom kum fi mën a teg nay Amadou Ba nay keneen kum mën a doon ci waa APR yi ci waa Benno Bokk Yaakaar yi waaye na teg soxnaam soxna Mariam Faye na teg sëñ Amadou Sall doomam wala kenn ci ay rakam candidat bu mu mën a tànn kum mën a yaakaar bu ko tegee Sonko teg kum mën a doon jàpp naa ne mbir mi ni lay continuer riir mi la muy wane yëpp mooy bu ñu yeggee ku Sonko ki dana gañ bu fekkee nag ñoom bëgguñoo dem élection ngir loolu mooy jërtul ñu fi waxi élection dootu fi am waaw parce que loolu day continuer buñ gis nga waa Pastef bi buñ leen daanelee téeméeri candidat nañ rotal seen téeméeri candidat maanaam mbir mi bu demoon ba président Macky ak waa këram dong ñoo fi des ñoom rek ñoo war a mën nekk candidat ñooy falu bu tegee candidat waa Pastef bi teg candidat ci waa këram yi bu Pastef bi war a gañe seen bos waaw moo tax mbir mi mustaqbal bi li ci kanam lépp daa lëndëm lool daa lëndëm gu jéggi dayoo